bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi tey moo doon sunu ñaareelu jotaay ci sunu xasida gii di Miftaaxul Masri ñu tàmbali koon démb mu dëppook suñu ñaar fukkeelu jotaay ak ñett ci yóbbalu koor. démb noonu woon tegal suñu baaraam ci muhammadin wal aali wa sahbil kiram man labira daahi bi abdalil maram kon tàmbali woon nañ ko su ko defee nu war a doore tey ci haza wa inni yawma su istimtaai foofu la nu war a doore sunu ñaareelu bind insha allah. su ko defee mu ni kon haza yëgal ni wa inni daka man Cheikhul Xadim al yawma tey jii de sustimtaari boroomu sàkku laa minal karimi ci yàlla may aji tedd ja kullama awtaari aajo jum mën a doon mu ni tey na ngeen xam ni dama ñëw ngir ñaan istimtoor maanaam dafa mel ni kuy su naan dafay sàkko ci suñu borom wàcc taw bi. xam nga ndox ni mu baree mu ni tey dama ñëw di sàkku ay ñaan yoo xam ne bu ko ñaan la nangoo muy ëpp doole ndoxum taw mi. mu ne tey maa ngi ñëw di tablu ci tabuk yàlla gi soxla su ma am rek maa ngi ñaan suñu borom mu wàcceel ma ci ak saafara ñàkkeel ma ci ay xéewal yoo xam moo rew taw bi. mu tàmbali ñaan ga nag mu ne yaa rabbana yow suñu borom bi faddali haza laylati maa ngi lay ñaan ci génneelu giro guddi wastor yi yàlla na nga sutural maay bi samay ayib wasmaat na nga yàlla na nga nangu wala na nga dégg te nangu xawlati sama ñaan gi mooy sama wax yi. mooy suñu borom ci guddi laylatul qadr maa ngi la ñaan nga def ma ci sutura ndax sutura lu baax la ndax léeg-léeg gis nu fonk ku ñuy tàgg lool di ko wax daa baax yow kenn gënu la fekk yàlla ko sutura rek waaye su yàlla feeñaloon la muy def boo xorom te ba nga ko bañ a nuyu yal na yàlla yiir nu ma raam sutura mu ne kon yàlla na nga nangu xasida gi te defal ma sutura muy benn. mu del ni ko yaa rabbana yow suñu borom bi fa deli haazal yawma ci barke bii bis te mooy bisub laylatul qadr aslih yal na nga yéewla umuuri samay mbir wa umuura qawmi ak sama mbiri ñooñ mu yal na nga yéwénal samay mbir yéwénal mboolem samay mbiri ñooñ. mu del ni ko yaa rabbana yow suñu borom bi fàddali ci ngëneelal laylatul qadr ik fi yal na nga fekk kullama lépp loo xam ne yaduru nii daf may lor wajal te na nga def lii ñeel ma moom Cheikhul Xadim alhuda ak njub sulamat muy sama escalier maanaam sama yoon. mun si nga ne la weeru koor yàlla na nga ma musal ci lépp lu ma lor te it yàlla na nga jël ak njub def ko muy sama yoon. sulam mooy jaarwaay mooy escalier yii ñuy def ci étage ak terrasse yi wala ascenseur yi loolu jaarwaay la wu mën a def ca kaw mu ni nag man fi may jaar di teg sama tànk ngir mën a yëg yàlla na nga ko def mu nekk ak njub. ñaan ko jeexagul waaye mën nañu teg ko suñu daaram incha allah bu ñu ñëwee tàmbalee ci yaa rabbana yumniha jinaana habli wa tahira waliya janaana incha allah su ko defee ñu jéggulu mbokk yi ba tubal leen bu baax di tubal borom xam-xam in uriidu illa l-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.